أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وسلم تسليما. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني، سيدي والشيخ أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi, seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si tabaarakallahu fas yéene ànd ak yéen. tey nag ñu indil leen waxtaan waam solo mu di istuwaaru yonent yàlla Ayub alayhi salaam. yonent yàlla Ayub alayhi salaam, borom bi subhanahu wa taala tudd na ko ci alquran, wax ne gërëm na ko ndax muñkat la. kon exemple la ci muñ ak sago ak dal ak nangu itam dogalu yàlla. yonent yàlla Ayub bokk na ci 20 yonent ak juróom yi alquran tudd. mu wax moom borom bi subhanahu wa taala ne wadhkur abdana ayuba iz naada rabbahu anni massaniya ash-shaytaanu bi nusbin wa adab. suratu Saad aya 41. borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi, fàttalikul sama jaam bu ñoo wax Ayuba, tegoon naa ko nattu mu muñ ba mujj nag mu ñaan ma, wax ma ne daal seytaane ci sababam tax na mu jànkuwanteeg feebar yu metti ak mettit yu tar. mu ñaan borom bi pour yàlla teggil ko feebar boobu, teggil ko mettit yooyu ak natt yooyu le. mbokk yi, kan moo di Ayub alayhi salaam? Seydina Ayub alayhi salaam yonent la woon. tabarakallahu, mu ngi tudd Ayub, bokk ci famille bu mag, mu di famille yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam. ndax soo dee topp càllale ñi ko jur, da nga yegg ci suñu maam Ibrahim, mu di maamam lenxe. suñu maam Ibrahim nag ñaari doom la ko yàlla sédde woon. taawam mooy Ismail alayhi salaam, tofoom di Ishaq, waaye nag bokkuñu ndey. ndax Ismaila jigéen ju ñuul kukk ko jur di africaine, ñu koy wax Hajara. mu yóbbu ko Makka, takke ko Afrique, yóbbu ko Asie, muy sëy ca Makka. tabarakallahu, mu sancal ko Makka mu di dëkkam. foofu la Ismail màgge. Ismail moomu nag ci fameem la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne. kon mën nañu wax ne boo ne Ismail ne Ibrahim, mais diggante Ismail ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yonent jaaru fa.
kon Ibrahima ci wàllu Haajara soxnaam soosu li mu ko meññal ci doom ki sët ñaari yonent rekk ci feeñ mu di Ismaila ak sayiduna Muhammad ñoom ñoo nekke woon Xijaaz ca Makkatal Mukarrama. Isxaqa nag mooy tofo moo topp ci Ismail alayhi salaam di rakkam moom yaayam moo di Saarata moomu nag moom la ñuy wax Saara moo doon aawo ci maam Ibrahim waaye dafa yéex a am doom wujjëm di ñaareelam moo ko njëkk a am doom moo ko njëkk a taawlu. Saara moo jur Isxaq moomu nag yàlla am lum ko defal moo di ne yonent yu bari ci fameem la nu jaar. mu mel ni Isxaq yàlla wërsëgal na ko doom yu nga xam ne ay yonent lanu ak i sët. kon suñ maam Ibrahim ñaari càllale la am, Ismaila mi nga xam ne Haajara mooy yaayam, ñaari yonent ñoo génn foofu muy Seydina Ismail ak sëtam di Seydina Muhammad. Isxaq nag li génne ci moom ci ay yonent mënee su ko lim. Isxaq nag tabaarakallahu moo jur Yaquba mi ñoo tuddee Israil. Yaqub moom nag moo jur Yuusuf. gis nga yonent yi commencé feeñ ci wàllu googu. mais Isxaq ci boppam dañu wax ne jumeau la, bi maana cheikh la. cheikham moo di Iis. li tax ñu tuddee ko Yaqub ndax moo mujjee génn cheikham, bi maana Iis moo njëkk a juddu di cheikh, Yaquba topp ci. moo tax ñu tuddee Yaquba Yaqub mooy ki nga xam ni moo mujj. xam nga aqiba bii firi mujj na, fa la nu jële tur wi. Yaqub nag ak Iis ñaari cheikh yooyu tabaarakallahu yàlla itam daf ci feeñal may. moo di ne ci wàllu Yaqub la yonent yi gën a bare ci wàllu Iis, ñaari cheikh yooyu. ndax dañu wax ne sax ci Yaqub la sëriñ si doon génne, ci Iis nag la buur yi doon génne. tabaarakallahu banu Israil seeni buur boo toppee seen càllale dafay dem ci Iis dellu ci Isxaqa dellu ci Ibrahim. soo dee topp seeni yonent ña ñu baaxle ña ci ëpp dañuy dellu ci Yaqub mu dellu ci Isxaqa mu dellu ci Ibrahim. mu mel ni nag Ayub alayhi salaam ana kan moo ko meññ ci maam ci diggante Yaquba ak Iis? ñu ne maamam moo di Iis. Iis mooy maamam boo dee topp càllalem tabaarakallahu dangay wax ne Ayuba ibnu Amus ibnu Barzaax di ko topp ba ca Iis, topp ko ba ca Isxaqa, mu jeexee ca Ibrahim. comme Ayuba baayam moo doon Amus baayam moo doon Barzaax. tabaarakallahu lu waral nag ñu tuddee ko Ayuba? li tax ñu tuddee ko Ayub mooy ku doon dellu ci boroomam la ci nattu bu ko mën a dal ci àdduna. daawul salit, dafay delloo nattu ba ca yàlla. tabaarakallahu
ku bëggoon yàlla la di dellu ci moom rekk ci jaamu ko ak tudd ko ak di ko xalaat. moo tax ñu ne ismu ayub ismu alamin mudakkar min aslin arabi wa maanaahu attaibu arrajiu ila allah subhanahu wa taala. ayuba turam alam la bu ñu góoral cosaan li arab la, maanaam tur wi du turu hébreu, du turu tabarakallahu faris, déedéet, du turu ajam. tur wi turu arab la min aslin arabi. li muy signifié mooy attaibu, maanaam aji tuub, arrajiu ila allahi mooy koo xam ne bu defee bàkkaar, bu juumee dafay delluwaat ci boromam tuub jéggalu ko. kon ñu ngi jële tur wi ci verbe bu ñoo wax aaba bi firi dellu na, aaba yaubu iyaaban wa ayuban. kon mu ngi jóge ci fi'l bu ñoo wax aaba. waaw moo tax yàlla ne tabarakallahu sama jaam boobu di ayuba gërëm naa ko. wazkur abdana ayuba iz nada rabbahu anni massani ash-shaytaanu bi nusbin wa adab. wante mbokk yi, famille bi nga xam ne ayuba ca la bokk, dañoo yàgg bari ay tànneef, ndax yonent yi bari tabarakallahu ci famille bi la génne, muy ibrahim alayhi salaam, ñu tuddee ko abul anbiya ak ñi mu meññ. moo tax boo xoolee yonent yàlla zakariya, waaw yonent yàlla zakariya jaaxle woon bi mu toogee diir bu yàgg amul doom, dafa jaaxle ndax kat kilifa la te yaakaar na ne yàlla dana ko may doom ju ko donn. mu toog lu yàgg mu gis ne soxna si dafa jaasir tabarakallahu, te moom itam mu ngi jëm mag, yaakaaratul doom tabarakallahu. mu toog ba jikki yaakaaram ubbeeku ci bi mu ñëwee seet si tabarakallahu sayyidatuna Maryam, fekk ko ci jàkka ji ci mihraabam, mu fekk fa ñam wu nga xamante ni warul ñor ci jamono. mu gis ko ñam woowu yàlla indil ko mu ne ko ñam wi foo ko jëlee? mu ne ko yàlla ma ko jox, mu jóge aljanna, ridwaan di ma ko indil. mu ne kon nag su fekkee ne gis naa mango fekk mango rak, gis naa raisin fekk raisin rak, gis naa pomme fekk pomme rak, ñëw na ci waxtu woo xam ne ñor na xom te du waxtu dikkam, ndax waxtu wa paase na. mu ne kon nag su sama soxna ragee ci jaasir, ma rag ci mage, war nañu xam ne borom bi subhanahu wa taala mën na lu ne, ndax indil nañu Maryama ay fruits ci jamono boo xam ne du jamonoom. kon nag yaakaar naa ne yàlla war na ma mën a may doom ci jamono boo xam ne du jamonoom, mooy feebar bi nekk ci sama soxna ak mage gi nekk ci man. am fi doom daal yaakaar luwul, ndax ba ñu ñoree xom mënuñu ko woon a am, ñu dem ba mag tabarakallahu, mag gu ànd ak jaasir, yàlla war faa génne doom.
loolu kéemaan la, waaye nag kéemaan la nu xamee yàlla. yaakaaram daal di ubbeeku, mu daal di tàllal loxoom nag ñaan yàlla. qaala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aa'ika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. mu tàllal loxoom ñaan yàlla ne ko nag yaa fi sës, famille bi ma bokk ñu baax rekk a ciy feeñ, te mu jëpp sa mu réer gàcce la. maa ngi lay ñaan nga may ma doom ju ma donn, ndax li nekk ci man bëgguma koo jox jàmbur. su ma sañoon nga may ma njaboot gu góor goo xam ne dana ma donn sama gannaaw. borom bi ne ko ni yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. mu mel ni Seydina Zakariya ñaan na borom bi subhanahu wa taala pour mu may ko doom ju ko donn, ndax famille bi mu bokk di banu Israil, famille bi mu bokk di famille suñu maam Ibrahima alayhi salaam, famille la bu nga xam ne ak mbaax daf leen mës a topp. moo tax borom bi subhanahu wa taala waxoon Ibrahima alayhi salaam keroog ba ko suñu maam Ibrahima waxee ne ko rabbi wa min zuriyati, yàlla maa ngi lay ñaan nubuwa gi, mbaax gi nga ma defal ma doonub yonent. nga jël Luut def ko yonent, jël Ismail def ko yonent, jël Isxaaqa def ko yonent. yonent boobu bañ a génn sama xeet. yàlla ne ko laa yanaalu ahdi az-zalimin. ku góorgóorlu rek ci mbaax ma baaxal la ni ma leen baaxale, waaye ku wàcc yoon wi itam ma seetaan la ci sama maandu. mu mel ni kon nag Zakariya alayhi salaam bëgg na la maamam ñaanoon Ibrahim, mbaax googu bañ a yem ci moom, yàlla may ko doom joo xam ne mbaax ga dana royaat ci moom mu donn ko. ndax ab yonent kenn du ko donn ci xaalis, kenn du ko donn ci kër, mais yaa ngi koy donn ci nubuwa, te mooy wilaaya gi nekk ci moom, leerug yàlla gi nekk ci moom, ci sell, ci xam-xam ak jëfe. mu mel ni ñaan na borom bi subhanahu wa taala, yàlla may na ko. ndax ba mu ñaanee ba noppi yàlla daf ne ko yaa Zakariya, mu ne ko labbayk, mu ne ko inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. daañu la may bégale la ko doom joo xam ne man yàlla maa koy wutal tur, Yaxya laa koy tudde, ndax lu jiitu tur woowu mësuloo ko dégg. mu ne ko waaw mësuma ko dégg. mu ne ko tur woowu nag maa ko tudde sa doom ji di Yaxya. mu mel ni kon famille bi nga xam ne fi la Ayuba bokk, ay yonent yu baax rek ñoo ci masa feeñ, ndax ci famille boobu la Ismaila génne, ca la Isxaqa génne, ca la Yaquba génne, ca la Yuusufa génne, ca la tabarakallahu yonent yàlla Muusa génne, ca la yonent yàlla Haaruna génne, ca la Dul Kifli génne,
ca la Zakariya génne ca la Yaxya génne ca la suñu yaay ju baax ja di saydatu Maryama ca la génne. moo tax Seydina Zakariya moom itam rek ne daal yàlla mbir mi daal bëgg naa ndono li bañ a yem ci man, yàlla may ko Yaxya. kon yonent yàlla Ayuba huwa nabiyun min al anbiya al madkurina fi al quran min nasli al anbiya. qala taala wa wahabna lahu isxaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuxan hadayna min qablu wa min duriyatihi daawuda wa sulaymana wa ayuba wa yusufa wa musa wa haruna wa kadhalika najzi al muxsinin. borom bi subhanahu wa taala ci aaya boobu leeral na li ma doon wax ci ñu baax ñi nga xamante ni tabarakallahu yàlla feeñal na leen ci famille bu tedd bi di famille suñu maam Ibrahim alayhi salaam. mu mel ni yenent yàlla Ayuba mi nga xam ne tudd nañu ko ci ban époque la, waaw ci ban époque la, ci ban jamono la, waaw ndax jamonoy yonent yàlla Yuusufa la, jamonoy yonent yàlla Daawuda la, jamonoy yonent yàlla Suleymaan la, ci époque boobu la feeñ. ñu ne déedéet, kaanat bi'athatuhu ala rajih bayna Muusa wa Yuusuf. époque bi mu feeñ mu ngi feeñ ci diggante yonent yàlla Muusa bi mu wéyee tabarakallahu, maanaam yonent yàlla Yuusuf bi mu wéyee. xam nga Yuusuf moo jiitu Muusa. yonent yàlla Yuusufa bi mu wéyee moom moo ñëw, Zulkifli ñëw, yonent yàlla Muusa soog a ñëw. kon boo ne Yuusufa ki nga ciy teg ci yonent mooy Ayub, ka nga ciy teg mooy Zulkifli, ndax Zulkifli dañu wax ne Ayuba moo ko jur, doom la ci Ayuba. yonent yàlla Muusa soog a ñëw. moo tax yonent yàlla Muusa moo jëlee bàmmeelu yonent yàlla Yuusufa Égypte tabarakallahu, ndax la mu bëggoon mooy ñu génne ko Égypte pour ñu mën ko denc ci Jérusalem. kon tabarakallahu ci jamono boobu la yonent yàlla Ayuba feeñ. mu mel ni soxnaam moom yonent yàlla Ayub dañu wax ne sët la ci yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam. mu ngi tuddoon Rahma, moo tax ñi tudd Rama wala Ramatulaay man nañu wax ne Rahma mi mooy seen turandoo. Rahma moo doon turam. Rahma moomu Misha moo ko jur, Misha Yuusuf moo ko jur tabarakallahu. kon moom Rahma moomu sët la ci yonent yàlla Yaqub, sët la ci yonent yàlla Ishaq, sët la ci yonent yàlla Ibrahim, mais itam sët la ci yonent yàlla Yuusuf. kon soxnaam moom Ayuba am nañu ne Rahma la tuddoon. wante lii ma wax lam yathbut bi nassin sarixin saxiixin an nabi sallallahu alayhi wa sallam, wax ji amul dara lu ko wéral ci ne ci yonent bi la jóge. xanaa kay imam Suyuti moo wax ñu génnee, maanaam Ibnu Asakir génnee wax ji jële ko ci Wahb. imam Suyuti nettali ko
mu ne wax bu wax na ne zawjatu ayub alayhi salaam rahma, maanaam rahma moom mooy jabaru mooy soxna yonent yàlla ayub. rahma moomu nag Misha moo ko jur, Misha yuusufa moo ko jur. am ñu wax leneen, mais ñaari wax yépp historiens yi wax nañu ko, wante jëlewuñu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am ñu ne déedéet, rahma nekkul woon soxnaam mu ngi tuddoon Liya moomu nag sœur la ci Yuusuf ndax Yaquba moo ko jur. kon mu mel ni yonent yàlla Yaqub moo may soxna yonent yàlla Ayub, wala boog yonent yàlla Yaqub génn na àdduna, Yuusufa di dund ak sëram ba jikki Ayuba bëgg ko mu may ko ko. yooyu yëpp mën na nekk. kon Liya mi nga xam ne doom la ci Yaqub lanu wax ne moo doon soxna yonent yàlla Ayub. kon yonent yàlla Ayub ñaari soxna yi leen ko tuumaal muy Rahma, ñii ne déedéet Liya la. su dee Rahma moo doon soxnaam, Rahma sët la ci Yuusufa. su dee Liya mooy soxnaam, Liya sœur la ci Yuusufa ndax Yaquba moo ko jur. moo tax Liya mi léeg-léeg ñu def ci benn cax di wax ne ban jigéen moom la baayam nekk yonent, ban jigéen la baayam nekk yonent, frère am nekk yonent, jëkkëram nekk yonent, doomam nekk yonent. buñ la ko laajee waxal ne mooy Liya. lu tax? ndax baayam moo di Yaquba, frère am moo di Yuusufa, jëkkëram moo di Ayuba, doomam moo di Zul Kifli. cax boobu léeg-léeg tabarakallahu am ñu ko cax. kon soxna yonent yàlla Ayub mën nañu wax ne Rahma la, mën nañu wax ne Liya la. waaye ala kulli xaal ñaari riwaayo yooyu ñoo ñëw ci taarix. yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam ba mu wéyee, yonent ba ca topp mooy yonent yàlla Ayub. kon histoire wane na ko. yonent yàlla Ayub nag bi mu wéyee bàyyi na fi doomam ju ñoo wax Zul Kifli, mu warluloo ko mu sàmm gannaawam, sàmm ndonoli ba mu bañ a réer. loolu tax ñu tuddee ko Zul Kifli. lu tax? ndax li mu warlu sàmm ndénkaane baayam ci moom, te mooy wamat banu Israil teg leen ci siraatal mustaqim bañ a génn ci lislaam. yonent yàlla Ayub alayhi salaam mënoo koo tudd te doo tudd muñ. waaw, mënoo koo tudd te doo tudd muñ, parce que dundam dafa lënkaloo ak muñ. as-sabru wa ayuba qarinaani. boo gisee nag borom bi subhanahu wa taala tudd ko ci alquran, dafa am lu mu bëgg a jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax shukru moo fi nekk ak sabru, te benn bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na ci am cër. yàlla nag ne ko ñi la fi jiitu woon am na ci ñu ma nattu ci koom-koom, may leen alal, ñu gërëm ma ca sant ma ca, mu di Daawuda ak Suleymaan. mu am ñi la jiitu ci ay yonent ñoo xam ne nattu naa leen ci ñàkk ak feebar,
tabaarakallahu nattu leen ci ñàkk njaboot ñu muñ muy Ayuba. kon àdduna ci nii rek lay doxe nga am ba guujle yàlla di la nattu ba xam ndax danga sant te sant yàlla ci sa koom, sant yàlla ci xéewal yim la defal mooy nga nangoo partage. waaw moo tax yàlla du teqatle tabarakallahu as-salaatu wa zakat, du ko teqatle. yàlla dafa bëgg soo tabee ci moom ci di ko jaamu nga tabe ci nit ñi la yàlla booleel ci taraanga yim la defal di partager ak ñoom xéewal gi la yàlla defal ci tabarakallahu joxe azaka, saraxe, maye, ndimbal, yooyu yëpp dafay dugg tabarakallahu ci maanaam ki nga xam ne yàlla da ko defal xéewal. moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom alalam mën na nekk nattu ci moom, yàlla di ko seetlu ba xam ndax dana ca sant. tey wax naa leen ne sant ci sa alal mooy génne ci azaka, mooy saraxe ci, jokk ci say mbokk, feddali ci say kóllëre, dimbali ci ki nga tane te yàlla tax. moo tax yàlla ne i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. yéen fami daawuda day jox naa leen lu ne gàññ, kon nag ngallawaaye na ngeen ma sant te mooy bu leen yemale li ma leen jox ci seeni poche, bu leen ko def duulatan bayna al agniyaai minkum, dërëm ak dërëm di ànd, déedéet. jokku leen ci seenuk mbokk, dimbali leen ci miskin, yërëm leen ci jirim, di leen ci génne azaka te di ci saraxe. tabarakallahu. kon borom alal ci joxe lay jaamoo yàlla. ki ñàkk nag ak ki wéradi ci muñ lay jaamoo yàlla. kon kële ci cant lay jaamoo yàlla mu di ashukr, kii ci muñ lay jaamoo yàlla. moo tax ash-shakiru wa sabiru fil janna. sikk nekkul ci ne ki yàlla defal taraanga mu sant ko ca te bañ caa tiitaru, bañ caa wanewu, bañ a foog ne moo gën nit ñi wala moom la ndeyam liggéey, waaye mu jàpp ne yàlla da koy nattu ci alal ji. kooku sikk nekkul ci ne bu jaaralee alalam fam ko war a jaalale loolu dana ko dugal aljanna te kenn du lamb jullee mag kooram ak ya ca topp. waaw alal ji ko yàlla jox rek mën na ko tàbbal aljanna lam cay def. ki yàlla teg nattu moo xam ci yaramam la ko teg wala ci alalam wala ci njabootam mu metti lool mu muñ ko te yàlla tax, sikk nekkul ci ne kooku itam nitu àjjana la. moo tax ash-shakiru wa sabiru fil janna. kon mënoo tudd muñ te doo tudd yonent yàlla ayub alayhi salaam, ndax montagne la ci muñ, exemple la ci muñ. yonent yàlla ayub alayhi salaam yàlla da ko mayoon alal ju bari ci ay tool, ci ay kër, ci wurus ak xaalis, ci jur, tabarakallahu. loo yaakaar ci alal lu nit doon am di ko caakaayoo, di ko tiitoroo, yàlla defal na ko ko. boole ceeg def ko ab yonent ba noppi itam yàlla may ko yaramam sawar ci jaamu yàlla. waaw
sahhil lana ibadata al aadaai ca xurufu salaatul fatiha bu sëñ Babacar Si. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am saxaaba bu mag bu ñu wax Muaz ibnu Jabal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ne ko yaa Muaz, mu ne ko labbayk, mu ne ko inni uhibbuk, dama laa bëgg. wala ko yonent bi jàkkaar lool ne ko dama laa bëgg. xam nga bëgg yonent bi neex na, waaye yonent bi bëgg la beneen affaire la, kooku maqaama piir la. mu ne ko inni uhibbuk, dama laa bëgg. mu ne ko danaa la jàngal ay baat yoo xam ne dee ko wax, boo ko dee wax yàlla dana la bëgg. baat yooyu mooy lan? allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. mooy yàlla, allahumma yow buur, a'inni, yàlla nga ma dimbali, ala dhikrika, ci ma lay tudd di la jaamu, wa shukrika, alal ji nga ma jox itam ma ciy génnee di ci dimbali ñi ma tane, wa husni ibadatik, te itam lépp lu ma la jaamoo ci ñaar yooyu mooy tudd gi, moo xam julli yaak ya ca topp la, tabaarakallahu, ak li nga ma jox ci taraanga ma ciy dimbali samay mbokk, di ci dimbali samay dëkkandoo, di ci dimbali lislaam bi, di ci génne azaka, di ci saraxe, loola ma def ko ci cell tegoo xam ne njistal lalu ko, mooy xusni ibadatik. kon ñaan gaa ngoog, ku bëgg yàlla sawarloo say cër ci jaamu yàlla, dee ko ñaan. yàlla ko joxoon ku mu bëgg ci ay yonent bi moo ko joxoon ku mu bëgg ci ay saxaabaam, mu di Muaz ibnu Jabal. mu ne ko del waxu ñaan gi, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. soo ko dee def da ngay sawar ci jaamu borom bi. kon nag bokk na ci xéewal, tabaarakallahu, say cër sawar ci jaamu yàlla. waaw say cër sawar waaw ci jaamu yàlla. moom la sëñ Babacar Si ñaan ca xuruf salaatul fatihi ne sahil, yàlla nga yombal yow yàlla ibadatal aada yi, maanaam jaamuk samay cër. bu julli jotee rek ma def ko, bu koor jotee ma def ko, sawar daal ci di la jaamu, ci dox mbokk ak waaw seeti ku feebar ak yépp. sahil lana ibadatal aada yi. kon yonent yàlla Ayub xéewal gi ko yàlla defaloon yépp ba noppi def ko yonent, mais itam def ko xiir ci mu nangoo jaamu boroomam. ba siri gi mu nekk mu di Sham, ci ardul ahqaaf, ndax wax ne ni foofu la nu ko denc, tabarakallahu. wax nanu ne la mu daan jaamu moom dong ëpp na li ay nitam doon jaamu bu ñu yégalee ay yiwam ak tiyaabaam. loolu taxoon na Iblis xolu kañaanam daal di jóg, ndax lu jiitu yonent bi di juddu mayoon nanu seytaane yi ñuy dem ci kaw di déglu programme malaaka yi. xam dañu wax ne laylatul qadri malaaka yi daañu wàcc ngir dogal yi nga xam ne yàlla dana ko dogal ci kaw suuf, ndax yépp ci seen loxo la ko yàlla jaarale. malaaka yi nag, seytaane yi te muy jinne yi, daan nañu dem ci kaw di am ñuy sàcc di ko déglu ci ñoom di ko indi. waaw kunna naqudu minha maqaida lissama fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasada. bi yonent bi juddoo ci leen aaye mënatuñoo dem ci kaw, mais daan nañu dem ci kaw. wax ne ne Iblis bi mu demee ci kaw dafa am lu mu wax ak yàlla. daf ne yàlla, sa jaam bii di Ayuba ci maanaam ngistal rek la lay jaamoo, ndax danga ko defal taraanga mu delloo la taraanga gi. waaw maanaam li nga ko defal la tax mu lay jaamoo, mais jaamoo la ngir sa jëmm. yàlla ne ko déedéet, dangay juum.
ayuba lu mu def sama jëmma tax waaye du taraanga bi ma ko defal. mu ne ko ayuba lu mu def sama jëmma tax waaye du taraanga bi ma ko defal. mu ne ko may ma yoon ci moom ma xañ ko taraanga gi ba xam ndax du saalit. tabarakallahu ci coobare yàlla ak xikmaam, ndax moom kenn du ko laaj la muy def ndax lu muy def xam na ko. tabarakallahu ñun nag li ñuy def xamuñu ko, looloo tax ñu koy laaj. borom bi subhanahu wa taala may loolu iblis ne ko may naa la, waaye jàpp naa ne li nga bëgg ci moom du sotti, ndax alal ji ma ko jox gisu ko, moom man rek la gis, man rek la bëgg. iblis wax ne ni bi mu ñëwee dafa woo njabootam gi ne leen yàlla may na ma yoon ci jaamam bii di ayuba, ndax yàlla moo wax ci alquran ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. kon nag tabarakallahu jàpp na ne yàlla may na ko yoon, waaye yàlla mayu ko yoon. yàlla da koy jay waaye mayu ko yoon. bu ko yàlla mayoon yoon kon fii may waxeek yow ayuba génn na ci diine, mu nga safara di baddaañu. wante nag dafa dugg ci kaaraangeek yàlla, ci xisnullahi la dugg. waaw yàlla may na ko yoon ci alalam moom seytaane, yàlla may na ko yoon ci ay doomam mu mën leen a rey, yàlla may na ko yoon ci yaramam mu mën koo sànni jàngoro ju ko feebaral. waaye nag pas-pas ba nga xamante ni mooy richesse am di coffre-fort di trésoram di léppam, pas-pas boobu nga xam ne moo ko gënal lu mu am, pas-pas boobu yàlla ko dencal. iblis mënu faa yegg. moom la mag ñi daan wax ne yàlla nañu yàlla làq fa yàq yeggul. waaw yàlla nañu yàlla làq fa yàq yeggul. jubluwuñu ci seeni alal ak seeni doom ak seeni jabar, déedéet seen xol tabarakallahu ak seen pas-pas lañu bëgg yàlla làq ko ci barab boo xam ne dafay dugg ci inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. waaw te ku yàlla téel sa pas-pas nag iblis mënulu la dara. iblis wax loolu seytaane yi, te seytaane ku ne xam na ne yàq rek la mën. tabarakallahu ñii wax nañ ne seytaane jaar na ko ci ñett: ci wér-gi-yaramam, ci njabootam, ci alalam. iblis nag moom li mu bëgg mooy fexe rek ba jot xolu yoon ci yàlla ayuba, mu war ko jaar nag ci yàqal ko alalam. ndax am na ñoo xam ne soo jaaree ci alal, soo leen jaaree ci alal rek mën nga yàq seen pas-pas ci ñu weddi yàlla léegi, ndax alal jaral na leen ko. alal jaral na leen bu ñu ko naree ñàkk gannaaw bañ ko amee, ñu weddi yàlla pour alal ja des ak ñoom. ñi amagul alal am na ci ñoo xam ne pour am ko jaral na leen weddi yàlla pour mën a am alal, am taraanga. moo waral ngay gis ñu bari di dugg ci yu bari. kon alal buntu seytaane la pour yàq sa pas-pas, def la yéeféer ba sotti. njaboot buntu seytaane la pour yàqal la sa pas-pas, def la yéeféer ba sotti. niki noonu itam santé. am na ñoo xam ne suñu wéradee rek saalit. mu mel ni kon iblis li mu wax yàlla mooy ayuba mi day yaabuduka li annaka akramtahu, li nga ko teral tax mu lay jaamu, waaye jaamu la ngir sopp la. tabarakallahu
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ci ñetti mbooloo. benn mbooloo bi daf leen laaj lu tax ngeen di jaamu yàlla. ñu ne ko dañoo dégg àjjana ak la fa yàlla def ci xéewal ñu bëgg faa dugg, looloo tax ñuy jaamu yàlla. yonent bi ne loolu nag yàlla may na leen ko, su ngeen dee daa ngeen dugg aljanna. mu dem ci beneen mbooloo fekk leen ñuy jaamu yàlla sonn ca lool. mu laaj leen lu tax ngeen di jaamu yàlla. ñu ne ko dañoo dégg safara ak na mu ñàngee ñu ragal ko, looloo tax ñuy jaamu yàlla. mu ne yàlla musal na leen ci safara soosu, du ngeen fa dugg mukk. mu demaat ci ñeneen fekk leen ñu sonn lool di jaamu yàlla. mu laaj leen ne leen seen coono bii ngeen di daj di jaamu yàlla lu ko waral. ñu ne ko sopp yàlla rek, soxlawuñu àjjana, ragaluñu safara, bëgg gu ñu ko bëgg rek moo tax ñu koy jaamu. mu ne yonent bi ne yéen nag la yàlla séddoo, yéenay ay waayam, ëllëg yéen lay waxal, yéen lay wan boppam. tabarakallahu. Ayuba itam foofa la bokk. jaamuwul yàlla ndax yàlla da ko teral, mais dafa jaamu yàlla ndax dafa bëgg yàlla. moo tax bu la yàlla defalee taraanga da ngay mel ni yonent bi la mu tontoon suñu yaay Aïcha, afala akunu abdan shakura. waaw kon su fekkente ne nag yow da nga bëgg alal ba alal fees sa xol, da ngay dugg ci wa ama al insanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbiya akramani wa ama ida mabtalaahu fa qaddara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbiya ahanani. waaw yàlla nañ ci yàlla musal. kon qissatu ayub lam taati fi alqur'ani tafsilan. histoire yonent yàlla ayub alquran détaillé woo ko. waaw dafa mel ni rek lim ñu ci jox comme échantillon mooy muñ gi nga xam ne ayuba doon na ko muñ ba mujj nekk ci exemple, nekk ci drapeau, nekk ci montagne boo xam ne kuy muñ rek moom nga war a xool, moom nga war a roy. ataahu llahu min jamii asnaafi l amwal. yàlla da ko joxoon lépp luy taraanga ci xeetu alal lu doomu aadama di am rek yàlla joxoon na ko ko ci almaalul wafiir, alal ju bari, min aldahabi wal fidda. joxoon na ko itam adduur wal mazaari, kër yu bari. waaw lu mu bay rek mu meññ te barkeel. almawashi, mu nekkoon itam tabarakallahu sàmmkat boo xam ne wàllu élevage yàlla may na ko ci ay naga ki géléem ki xare ki ganaara ki lu ne. waaw yàlla may ko itam fukki doom ak ñeent, ñii di góor ñii di jigéen, tabarakallahu rafet lool, tekki lool. yàlla joxoon ko itam ay tabarakallahu ñu koy liggéeyal, mu di ay xadam, këram da daan fees del. waaw mu embauché ñu bari di leen fay ñu koy liggéeyal. waaw yàlla may ko nubuwa ba pare ànd ak loolu lépp ak jaamu yàllaam, mosul dog, mosul tardé waxtu ca jàkka ja, tabarakallahu. boole caag làmmiñam mosuta tabarakallahu noppi ci sabal boroomam ak di ko tudd. wante mbokk yi, sunnatul ixtibaar, sunna kawniya, maanaam yàlla nattu daf ko yoonal ci àdduna bi. kenn ko ne ci ñun rek am na loola yàlla nattoo. lan tajida maxluqan illa wabtalaahu llahu azza wa jalla. waaw ku yàlla bind rek am na fu mu la nattoo. waaw taaratan yakunu bi sarraayi wa taaratan yakunu bi darraayi. léeg-léeg yàlla nattoo la
jox la taraanga ju yaatu nga foog ne taraanga la nga foog ne honneur la fekk yàlla dala ko nattoo di seet ba xam ndax da nga sant léeg-léeg mu nattoo la ay lor ak i musiba waaw alal ju yàqu njaboot guy wàññeeku tabarakallahu wéradi fekk yàlla dalay nattu rek ba xam ndax da nga muñ yonent yàlla ayub xeetu nattu yi yëpp yàlla da ko tegoon ndax iblis bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy sànni ko jàngoro mu feebar fi mu tëdd mënatu faa jóg foofu mu tëdd mënatu faa jóg tabarakallahu njabootam commencé di wàññeeku tey ñu tàggee ko doomam ñu toog ak ñaari semaine ñett ñu tàggee ko keneen tabarakallahu kii kat tabarakallahu dafa sibiru rek ñaari fan dee kële ñu ne accidenté na kële ñu ne kër ga màbb na ca kawam moom daal ay xabaar yu yéeme yu bizarre ci ay dee yoo xamante ni moo doon dal doom yi ñii ne déedéet doom yi dañu daje woon ci benn kër ndax xale yu juboo leen woon tabarakallahu léeg-léeg ñu daje ci seen benn kër frère wala seen benn kër sœur añandoo fa wala ñu reerandoo fa seytaane bàyyi ba ñu dajaloo mu màbbal kër ga ci seen kaw waaye ala kulli xaal gis na ay doomam di génn àdduna kenn par kenn ba doomam yépp jeex fi mu tëdd mënu faa jóg feebar bu mett bu ñuy tuddee al juzari muy feebar boo xam ne moo ko masa am ci dundam moom la masa dal ñi ne feebar bi dafa ànd ki góom tabarakallahu jékki-jékki alal ji commencé yàqu ndax su fekkee da nga feebar tëdd xëy na mën nga am njaboot goo xamante ni mën nañu taxawu sa alal pour mu bañ a yàqu wante nag moom feebar na tëdd mënatul surveiller alalam njaboot ga ko ca waroon a jàppale dee nañu kenn par kenn ba mu jeex tabarakallahu seytaane commencé di yàq alalam muy ñàkk kër yi ñàkk jur gi tool yi commencé yàqu talatul dara tabarakallahu léegi ñetti nattu dal na ci kawam wéradi yaradal tabarakallahu ak lan ak ndóol amatul dara ci alal mu mel ni nattu yi yàlla tudd ne léeg-léeg mu dal leen te kat benn cay dal nit ñi ñu muñ yàlla fay leen moom ñett yépp a ko dal wala nattu yi fi yàlla tudd yépp a ko dal wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirina alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw yàlla nee na wala nabluwannakum danaa leen nattu man yàlla bi shay'in ci aslëf min al xawfi ci ragal loolu danga koy xool ca Gaza waaw lu immeuble rëy nga dëkk ca biir taxul sa xel dal ndax buñ ci dóoree missile nga dee kon dañuy tëdd te duñ nelaw dañuy dox ci mbedd mi tabarakallahu seen xel du dal dañuy toog di lekk seen xel du dal ndax xamuñu fu missile di jógee dal ci seen kaw xamuñu fu belu fatel di jógee dal ci seen kaw yàlla nattoon na leen ko tey Gaza ñooy dund loolu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi ragal dëgg fa nekk wal juu'i ak xiif ba tey ñoom itam xiifa nga fa tabarakallahu ndax Israël tëj nanu Rafa ne bu courant dugg bu benn aide dugg waaw bu benn lekk dugg jëm ci Gaza waaw ndeysaan am na ci benn xale bu nga xam ne fexe na ba miir bi nga xam ne
dox na diggante Rafa ak tabarakallahu Palestine, Gaza, gas na ko ak na mbir ba dëgëre ba def fa pax moo xamante ni bis bu ne mu jël mburu ca Égypte di ko jaarale foofu di ko jox tabarakallahu waa Gaza ñuy lekk. waaw li muy am ci yiw yàlla kenn xamul nu mu toll. kon wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i ak xiif, léeg-léeg yàlla nattoo la xiif. waaw tabarakallahu aha nga amoon jékki-jékki amatoo la nga bëggoon di ko lekk mënatoo ko lekk tabarakallahu. daan nga lekk dibi, daan nga lekk miche wi, daan nga lekk li la neex. tey nag dara nekku fi. waaw léegi mburu nga mën a lekk te du am beurre du am dara. cere jee fi nekk wala fonde bee fi nekk wala sombi bee fi nekk wala sax dara nekku fi. wa naqsi min al amwaali, léeg-léeg ma nattoo leen tabarakallahu ngeen yoroon lu bari waaye crise dugg ci seen alal amatu leen dara. wala mu fusi booboo gën a bonati, léeg-léeg itam man nattoo leen tabarakallahu xarit yi di wàññeeku, wayjur yi di wàññeeku, njaboot gi di wàññeeku. wala boo ko nattee ca Gaza mooy nga jékki-jékki rek ñu ne missile dal na ci immeuble wala dal na ci quartier tabarakallahu ñu ne la centaine ci ay tabarakallahu xale génn nañ ci àdduna wala ay jigéen wala ay mag wala ay waxambaane. te loolu ngeen di gis Gaza tabarakallahu. kon wa naqsi min al amwali wal anfusi, waaw bombardement yoo xamante ni ay téeméeri doomu aadama ñoo ciy génn àdduna tabarakallahu. wallahi metti na lii xëy di dee ci Gaza. Palestine moom seen nattu bi dafa yàgg, juróom-ñaar fukki at ak juróom. bis bu ne daañu rey benn palestinien. bi 7 octobre ñëwee ci tuufaanul aqsa ak léegi lu mu néew da nga dégg téeméer yu dee wala ñaar téeméer yu dee wala ñeen fukk yu dee tabarakallahu. lu yées ñeen fukk moom dalay jaaxal sax, bis bu ne lu mat ñeen fukk wala lu ko yées tuuti. wa thamaraati ak meññent, léeg-léeg man nattoo leen sécheresse am muy bekkoor. waaw yàlla nee na nattu yii nag ma fi tudd yépp nee na léeg-léeg ma seet ñu ma bëgg teg leen ko, ndax yàlla ñaare tabarakallahu nattu ñam koy gën a teg mooy ñamu bëgg. waaw loo gën a jege yàlla say nattu gën a foor, loo gën a sori yàlla say nattu gën a woyof. moo tax yàlla ne wa bashir, na nga bégal yow Muhammad as-sabirina way muñ ñi muñ samay nattu na nga leen bégal. te mooy ñan? alladina mooy gaañ a nga xam ne iza asabathum bu fekkee jot na leen musibatun musibaw nattu bu bawoo ci man, nee na duñ jàmbat, dañ koy nangu. xaalu ba daañu wax ne inna ñun kat ay jaam ren rek, yàlla ñu bind nuñ ci àdduna, kon nag lu mu dogal ci ñun d'accord nañu. inna ñun kat dégg nga lillahi, yàlla ñu moom ay jaamam lañu. wa inna te ñun kat raji'una, fas yéene nañoo dellu ci mu neex ñu ak mu naqari ñu ilayhi jëm ci moom. moo tax yàlla moom dellu ci moom du daf lay neex, déedéet, bu la neex rek bu la naqari yépp da nga dellu ci moom. yàlla nee na kon nag soo déggee boo gisee alal bu maanaam Sénégal tolloon nañ ci temps yële, dëkk bi manifestation yi bari, commerçant yi commencé tiit ci seeni alal tabarakallahu. dëkk bi mu mel ni ak ragal dafay nekk. su boobaa na ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaan yàlla teggi ko. kon bu ragal ñëwee nañu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. su xiif ñëwee nañu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. su alal ji commencé am crise, bitig bi doxatul nam doon doxe tabarakallahu, liggéey bi kat wàññi nen la,
waaw saxal ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. njaboot gi am na ñuy manqué, tabarakallahu am nga ñaari doom yu wàññeeku ci at mi, tabarakallahu accident am na sa ñetti doom génn neen ci àdduna, metti na inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. bañ a jàmbat. waaw baykat bi tabarakallahu ren kat mbay mi baaxul, dara ñorul, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. njéeréer yi bari na, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. fekk nag muñ jiitu ko. nattu yi yëpp nag tegu na ci yonent yàlla ayuba mu muñ ko. kon moom nabiyun ganiyun thariyun indahu al awlaad wal xadam wa indahu nubuwa yëpp yàlla defal ko ko, xañ ko ko ci jamono bu néew, mu nangu ko. perte na ak wér-gi yaramam, perte ay doomam, perte alalam, desewul dara lu dul ngëm yàlla gi nekk ci xolam, leerug nubuwa gi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel. lam yabqa lahu shay'un min ad-dunya illa zawjatuhu taxdumuhu taati lahu bit-taam. desewul ci àdduna nag lu dul soxnaam soo suñuy wax liya wala rahma, moo ko doon liggéeyal di ko jàppale, ndax fa mu tëdd mënu fa woon a jóg. bu jógee moo yëkkati, bu lekkee moo togg, bu sangoo moo ko sang, tabarakallahu. waaw bu jógee moo ko jàppale mu jóg, bu tuuree ndox moo ko jàppale mu tuur ndox, te itam moo doon génn di liggéey di ko indil muy lekk. waaw mu nekk zawja saaliha amina wafiya. mu doon liggéey nag liggéey yoo xam ne dëppoo na ak diineem. daan bindaanu ci koo xam ne sa kër da daan fees dell, tabarakallahu, ngay dimbali nit ñi di leen jox ñuy lekk, dëkkuwaay ya baax, lekk ya baax, sa jëkkër di borom taraanga, waaw di borom juddu. léegi nag yoratu leen dara, nit ñëpp daw leen. mu commencé nag léegi ba mu demee ba yoratul dara nag mu commencé di génn di mbindaano. te xam nga dañu wax ne ak ñàkk su ci juddoo aayul, ndax danga koy miin lool, du la saf dara. mais nag ñàkk fi muy mettee mooy mu dab la. waaw nga judd ci taraanga, yàgg ak taraanga, jékki-jékki yoratuloo dara, foofu la mettee. law kaana al insaanu faqiran bil asli la haana al xatbu. waaw law kaana al insaanu faqiran bil asli la haana al xatbu. waaw lakin an yakuna ganiyan adidan fa yafqidu kulla shay. looloo metti. looloo metti. moo tax mbokk yi, yàlla nañu yàlla may baaxee ñu soxna yu baax yu am kóllëre, soxna yoo xam ne dañ la bëgg rek te yàlla tax, ànd ak yow te yàlla tax, soxna yu am diine te am ngor, tabarakallahu. ndax kat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon moo fi nekk. nee na jigéen ci ñeent leen koy takke. dañ ko takk ngir taaram rafet na, moo ëpp ci li góor ñi di tànnee. dañu ko takk ngir ne borom alal la, ñenn ci góor ñi tabarakallahu dañ naan ñun duñu wut, dégg nga, cas social. kay ku ñuy wut moom day mën boppam, am këru boppam, tabarakallahu. ndaw góor gu ñàkk jom. waaw kon jigéen daañu ko takk ngir alalam, daañu ko takk itam ngir lan? ngir askanam. waaw moom kat tabarakallahu Taal la sant, wala Si la sant, wala Mbàkke la sant, wala Ñas la sant. ngay xool askan wa, baax na, dara nekku ci. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mujj bii ma lay wax de moo gën. nee na boo ci takkee jabar, nee na sa loxo xajamul. boo ci takkee jabar sa loxo xajamul, mooy fadfar bi zaati diini taribat yadaaka. waaw nee na fexeel nag ba am chance u, nee na takk jigéen ju am diine te am ngor. nee na bu boobaa nag sa loxo du xajam mukk. waaw sa loxo du xajam mukk. moo tax li ñu tuddee Nobel,
tabarakallahu yërmande ak cofeel moo ko ëpp doole ndax baatu xubbu bi nga xam ne mooy firi amour wax ne benn yoon la dikk ci alquran ci suratu yusuf te mooy qad shagafaha xubban waaw yàlla nag li mu gën a bëgg di ko wax ci alquran mooy al mawadda ak ar rahma wa jaala baynahuma mawaddatan wa rahma ndax loolooy tax su mettee kenn du war sa moroom diggante bu fekkee cofeel ak yërmande moo ko lal ñaar ñi ko seq duñ warante moo ko mais bu fekkee mbëggeel la ko lal rek mbëggeel ba mën naa xëy jeex tabarakallahu mu ngi noonu mu mel ni kon diggante yoon ci yàlla ayuba ak soxnaam si di rahma wala liya seen diggante yërmande ko laloon ak cofeel moo tax soxna si toog nag tabarakallahu féetewoo léppam nag waaw xaarul kenn ci lenn di ñaq wa yelloog diineem di jox borom këram muy dunde ayuba amoon na ay mbokk gisatul kenn amoon na ay dëkkandoo gisatul kenn amoon na ay wëllëre gisatul kenn wax nañ ne demoon na ba nga xamante ni ci xarit ñaar rek la ci dese yoo xamante ni doon neen ñëw di ko seet si xam nga boo dee borom barke ñaare soo feebaree bu feebar bi yàggul ba tey mën nga bañ a ràññatle ñi la bëgg ak ñi la bañ ak ñi nga xam ne seen intérêt la ñuy topp ci yow mooy bu fekkee feebar bi 1 semaine la 2 semaines tabarakallahu visite yi mën nañoo bari tabarakallahu waaye nag bu commencé jël ay weer nag jëm at jëm ñaari at jëm ñetti at tabarakallahu da nga dem ba weer wu njëkk bi da nga gis ñu bari waaye weer wa ca topp mu commencé wàññeeku weer yi ca topp di commencé wàññeeku da nga dem ba dootoo gisati kenn te ayuba tëdd na 18 ans fukki at ak juróom-ñett tëdd na ko ci feebaram dem na ba gisatul kenn moom dong moom kot ak soxnaam feebar bi ko daloon nag moo doon aljuzari muy feebar boo xam ne li ñuy tuddee feebar buy wàlle la waaw loolu la ñu wax ne feebar buy wàlle la loolu la ñu jortu waaye comme feebar bu bees la xamuñu day wàlle wala déet waaye daal dem na ba nit ñi ñemeetuñu ko tabarakallahu léegi nag mu des ak soxna si nag di daanoo ko jóg waaw lu mu liggéey rek ñu fay ko ci bis bi mu jëndee ko lu ñu lekk ci bis bi su xëyee demaat wuti tabarakallahu mu mel ni soxna si farlu lool ci liggéey lu mu am rek dundal góor gi tabarakallahu góor gi moom mu ngi ne làcc tëdd waaye li muy tëdd yépp xol bi ak xel mi mosul jóg ci yàlla tabarakallahu te mooy làmmiñ be xol bi feebar bi nag laal na yaram wi yépp mu ngi tëdd rek muñ tabarakallahu nit ñi itam ñépp dëddu nañu ko la waykat ba waxoon ne ra'aytu nnaasa qad maalu ila man indahu maalu wa man laa indahu maalun fa anhu nnaasu qad maalu ra'aytu nnaasa qad dahabu ila man indahu dahabu wa man laa indahu dahabun fa anhu nnaasu qad dahabu ra'aytu nnaasa munfadda ila man indahu fidda wa man laa indahu fidda fa anhu nnaasu munfadda mu ngi noonu alal dañu koy tuddee maal wala ñu tuddee ko dahab wala ñu tuddee ko fidda li tax ñu tuddee ko maal mooy boo ko amee nit ñëpp jàng si ñëw si ci yow tabarakallahu li tax ñu tuddee ko dahab mooy boo ko yoree itam na nga bàyyi xel ne du sax ndax day dem ndax ñu ngi ko tuddee dahaba bi firi dem na su fekkente ne itam danga ko yor mu ne ñum mu nga takk te bul foog ne du toj
foo ko mën a fecc danga ko fecci mu feccee ku dem yoonam, moo tax ñu tuddee ko fidda. mu ne gis naa nit ñi daal ñu jeng jëm ca ka nga xam ne am na alal, waaye képp koo xamante ni amul alal nit ña jeng nanu wëlis ko. gis naa nit ñi di dem ci ki nga xam ne am na alal, waaye kële nga xam ne amatul alal nit ñi dem nanu wëlis ko. gis naa nit ñi bëbb jëm ci boroom alal jële, waaye kële nga xam ne amatul dara ci alal nit ñi tasaaroo nanu wëlis ko. kon alal la ngoog tabarakallahu, soo ko amee gis nit ñi, soo ko ñàkkee dootoo gisati kenn. mu mel ni yonent Yàlla Ayub alayhi salaam mu ngi ñaan yàlla fi mu tëdd naan ko yaa rabbi laa tajcal ilbalaa yusibu lisaani xata adalla aqula laa ilaha illa allah. yàlla bu ma natoo mukk feebar bi di làggil sama làmmiñ ndax dama bëgg di wax laa ilaha illa allah. kon feebar bi mën na yem ci bët yi, mën na yem ci loxo yi, mën na yem ci tànk yi, mën na laal yaram wi yépp, waaye bàyyil ma fi làmmiñ wi pour ma mën di wax laa ilaha illa allah. kon mu mel ni moom teel na xam ne alal du dara, ndax fal maalu dhillun dhaa'ilun wa aariyatun mustarshaa. alal ker la goo xam ne day dañ, nee na itam te lu ñu àbb la dañu koy delloo. looloo bari alal loo ci nay tabarakallahu, soo ci deful li yàlla bëgg da nga xëy malakul mawti jël sa bakkan, alal ji delluwaat ci nit ñi. moo tax ñu ne wërsëg la, dafay wërsëg waaye du dugg ci biir bàmmeel bi. mu mel ni kon yonent Yàlla Ayub dem na ba nga xamante ni desetul kenn lu dul soxnaam. soxna si itam dem na ba nga xamante ni mbir mi metti na, mu mujj nag ne naa wax ak sëriñ bi nag, ndax comme waayu yàlla la. mu ñaan yàlla teggil ko feebar bi, ndax feebar bi metti na te itam suñu situation tar na, ñépp bàyyi nañu, du frèram, du sëram, du nijaayam, du dëkkandoom, du kenn. nit ñi sax ñu ñuy daw ba sax moom mujj na ñi xam ne mooy soxna Ayuba daan ko jël mu leen daan liggéeyal ñemeetuñ ko, ndax dañu foog ne feebar bi ci jëkkër ji mën na ko indi ca kër ga. moo tax ñu bari ñu ko xam daawuñu ko nangoo jël pour muy liggéey ci seen kër. nit ñi di ko daw moom soxna Ayuba ngir ragal ne feebar bi ci jëkkër ji boo ko jegee mën na la ko jox. Sidna Ayub nag jabalun min jibali sabr, montagne la woon ci montagne yu muñ. bi ko soxna si waxee loolu ne ko ala tad'u allaha an yashfiyak, xanaa doo ñaan yàlla may la wér. mu ne ko kam sanatan madat alayya wa ana saxiixul jismi. mu ne ko ñaata at la ma yàlla may ma dund ci wér gi yaram. mu ne ko 70 aaman, 70 ans dund nga ko, daanaka mosuloo feebar bu mel nii. ci wér gi yaram nga ko dund, ci sawar, ci bànneex. mu ne ko 70 aaman, juróom-ñaar fukki at, muy 70 ans yàlla may ma ko ma dund ko ci wér. kon nag astaxyi min allahi an as'alahu shifaa qabla an yamurra alayya 70 aaman wa ana maridun kama marra alayya 70 aaman wa ana saxiix. mu ne ko lii ngor 70 ans yi ma yàlla may ma dund ko ci wér, lii ngor mooy
ma dund ko ci feebar bi mu ma teg su fekkee feebar naa 70 ans ni ma wéree woon 70 ans danaa soog a xawa tabarakallahu ñeme yàlla ci ñaan ko mu teggil ma feebar bi waaye 70 ans ma dund ko ci wér 18 ans ma feebar ko nga bëgg ma saalit di ñaan yàlla loolu duma ko def waay mbokk yi lii moo di ngor lii moo di liimaan lii mooy ar-rida bi qadaa illah maanaam nangu dogaluk yàlla moo tax Cheikh Sidi Haaji Malik Si wax ne wa raddini bil qadaa rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya allahu ala balaika ya rahmanu ya allahu kon nit ñi seeni dimension tolloowuñu seen ngëm yàlla tolloowuñu tabarakallahu kon enti yàlla ayuba alayhi salaam lànk na ne du ñaan yàlla mukk waaw tabarakallahu lu tax xayaan ngir rek am kersa ci yàlla waaw ndax ayuba borom kersa la woon waaw borom kersa la woon xataa soxnaam sax da ko rusoon kaana ayuba rajulan xayyan xataa min imraatihi waaw rawatina ci boromam Seydina Ayuba nangul ñaan tabarakallahu ngir rek am kersa ci boromam waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau summa alsaalixuuna summa al amsalu fal amsal nee na ñi gën a tar nattu ci nit ñi mooy yonent yi topp waliyu yàlla yi te mooy nit ñu yiw ñi nee na topp rek nee na ku gën a baax nee na yaay ëpp nattu keneen ka baax topp ci yow mooy ëpp nattu su ko defee natt yi noonu lay wàññi ko ba ci ki gën a yées ci nit ñi kon yubtala rajulu ala xasabi diinihi nit ki def na ko nattu ci kem ngëm yàllaam fa mu toll moo tax ayuba nattu bi yëngalu ko lam yajid dillaha min ayuba dajara wa taafufa wa kasrata alshakwa wa adama alrida bi qadaa illah yàlla nattu bii mu teg ayuba gisul ci moom muy jàmbat wala sax muy foñ wala muy bari lu muy tawat lu dul rek wommatu ci nangu dogalu yàlla moo tax tabarakallahu mu gàntu soxna si wax ko lim ko wax ndax ku ne xam na ne nattu xettar la as-sabru ka sibri waaw as-sibru nabatun taamuha murrun ñu koy tuddee xettar nee na baatu sabru ñu ngi ko jële ci garab gu ñuy tuddee sibr nee na garab gu wex la goo xam ne meññantam kenn du ko lekk ndax na mu wexee nee na noonu la muñ mel waaw moo tax wa sabru ka sabri fi ismihi walakin awaqibahu ahla min al asal nee na muñ nag li muy metti metti nee na mujjëm moo dàq lem waaw mujjëm moo dàq lem moo tax ñu ne as-sabru huwa safinatu naja waaw nee na muñ mooy bato bi nga xam ne mooy muccal képp ku naroon a lab ci géej gi wolof di wax ne ku muñ waaw wolof di wax itam na loo xaarul du la fa fekk ci xam-xam nag boo muñul doo ko am ci liggéey soo muñul barke du la ca fekk ci sëy soo muñul barke du la ca fekk ci jaamu yàlla boo muñul wilaaya du la fa fekk tabarakallahu ci politique soo muñul itam poste du la ca fekk
waaw ci résistance tabarakallahu soo muñul doo libérer sa bopp wala nga libérer sa peuple kon as-sabru la yati illa bil faraj as-sabru la yati illa bil xayr muñ daal nee na yiw rek lay indi kon Seydina Ayub alayhi salaam cër bi muy wut ci yàlla nga xam ne ci muñ la koy jaarale tabarakallahu muñ googu yàlla may na ko ba mu yëg ci cër yi mu waroon a yëg yépp tabarakallahu moo tax ñu wax ne lan moo waral Ayuba yegg ci ñaan boroomam pour yàlla teggil ko feebaram ñii ne dafa am ñaari xaritam yoo xam ne bi ko ñépp bàyyee ñoom de mësuñoo bàyyi Ayuba ñu ngi koy seetsi di ko toppatoo ñoom ñaari xarit yooyu nag kenn ki daf doon waxtaan ak kenn ki ñu ngi jëw Ayuba te fekk mu ngi koy dégg kenn ki ne waaw Ayuba mii day dafa mel ni li ko dal bàkkaar ko ko teg dama ragal ne am na bàkkaar bu mu def yàlla ba tax yàlla teg ko nattu bi mu ko teg tabarakallahu naka la yonent yàlla Ayuba dégg loolu daal di nag ñaan yàlla pour yàlla teggil ko nag tabarakallahu nattu bi am na ñu wax loolu am ñu ne déedéet li ko waral mooy soxna si ci boppam moo jaay ay léttam tabarakallahu gannaaw ba nga xamante ni kenn nangootu koo jël mu liggéey fu ne wër na fa dem tabarakallahu mënul am liggéey ndax nit ñaa ngi koy daw ci la dagg kawaram nag ñuy tuddee cheveux naturel tabarakallahu ci jamonoom dañu daan jaay kawar comme niñ koy jaayee léegi ci prix yu cher mu amoon nag tabarakallahu kawar gu gudd ndax jigéen la woon ju rafet joo xamante ne itam noonu la kawaram rafetee mu daal di dagg nag ñaari jubbam benn jubbu ba nag mu jaay ko benn jigéen ju am xaalis mu jënd ko ndax jigéenu jamonoom dañu daan tiitoroo kawar gu gudd tabarakallahu te loolu itam lislaam nangu ko lislaam bu njëkk nangu ko lislaamu léegi nangu ko wante nag moom mu def ko ngir loru ba mu ko defee nag mu daal di cay jënd lu ñu lekk tabarakallahu ci ëllëg sa mu defaat ko Seydina Ayuba xam ne nag kër gi changé na ndax ndaw si mel na ne am na xaalis bu ëpp ba mu daan am ca la ko laaj nag ne ko waat na ne lii nga may jox duma ci lekk la tànk xamuma xaalis bi nga am fan nga ko jële tabarakallahu ca la ko leeralal nag ne ko tabarakallahu dama wat sama kawar gi jaayi ko daal di muri bopp bi mu gis ko ca la sëriñ ba mer nag mer mu jéggi dayoo ne ko waat naa ci yàlla ne bu ma yàlla mayee wér danaa la dóor téeméeri yar waaw pour yare la lii nga def tabarakallahu lu tax ngay dagg sa kawar di ko jaay kon mbokk yi li nga ciy dégg rek mooy kilifa dafa war di toppatoo tabarakallahu njabootam fan lay jëli di mu am ndax yowmal xiyaam balaa kenn siqi tànk daañu la laaj sa alal foo ko jëlee ak noo ko amee ak foo ko dépensé kilifa gu ne itam war nga toppatoo sa jabar li muy am fan la ko jële say doom li ñu am fan la ko jële tabarakallahu waaye ñu lay jox ngay lekk rek foog na yaa ci nekk bu ëllëgee da nga dugg ci waqifuhum innahum mas'uluun mu mel ni kilifa dafay sàmm njabootam di xool seen comportement di leen laaj ngir mën a xeex ak seytaane ci ñoom wante bul nekk mukk dayuus mooy koo xam ne bañul lu ñaaw ci njabootam muy jabaram
wala doomam wala sëram tabarakallahu ñooñu ëllëg yowmal xiyaam yàlla du leen xool, yàlla du xool ku fiirul ci njabootam. waaw fiir nag bu ëppee mën naa yàq, waaye boo ko tegee ci xel teg ko itam ci sago ak dal, li ngay lijjanti mën nga koo lijjanti te da nga sàmm njaboot gi nga nekkal ba seytaane du ko mënal dara. mu ngi noonu, moo tax bis bu ne yonent yàlla Ayuba daan na laaj soxna si li mu koy indil fan la ko jële. mu ne ko tey day dama doon fóot, waaw tey moom dama doon fóot ci laa jële tey li ñu lekk. waaw wala mu ne ko tey kat tabarakallahu dama demoon ca marché ba jënd fa mango ndax mango ñor na, tabarakallahu jënd naa fa 5 kilo jaay ko am ci bénéfice nangam. waaw dama doon jaay mandarine, dama doon jaay orange, tabarakallahu dama doon raxas douche, waaw ñu fay ma ci nangam. alors mu ngi noonu, da ko doon laaj mu koy wax. moo tax bi mu ko indilee lii mu ko indil muy alal ju bari, ndax dafa jaay cheveux naturel am mu di kawaru boppam ngir lu ñu dundee, ndax amatul fu mu liggéey, ñëpp ngi koy daw tabarakallahu. moo tax mu wax ko ne ko dama jaay sama kawar ngir loru, ngir ñàkk pexe. mu ne ko nag bu mu amati, te waat naa ci yàlla ne su ma wéree ci sama feebar bi danaa la dóor 100 yar. mel ni mbokk yi loolu moo daan dund saxaaba yi. seeni soxna daawuñu leen tabarakallahu lëjal ci laaj leen alal ak nuñ ko mën a amee, ni mu xewee ci jamono nga xam ne léeg-léeg nga gis jabar joo xam ne dana xas jëkkër ji ci ne sa morom yëpp am na nu yow mën loo am dara, fekk moromam yi am amaana nañu amee neexul yàlla, moom muy moytandiku loolu ñu ko cay xas ba mu xëy dugg ci lu naqari yàlla. Laxdari ne laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliqi, bul ñàkk fayda bay topp mbindeef di topp seeni bànneex ba mooy wala ngay merloo yàlla mi nga xamante ni moom moo la bind ba pare digal la tere la. moo tax jigéen ju baax di Rabiatul Adawiya, yal na yàlla yokk leeram, dañu indi ñam teg, bàyyam a ngi toog tabarakallahu. yàlla dogal booba mu ngi toll ci juróom-benneelu atam, xelam daal ñaaw ci ne ñam wi ñu teg am na ci lu neexul yàlla, mu lànk bañ a lekk. baay bi ne ko waaw Rabia doo lekk, umul xayri la tudd. mu lànk, mu forcé ko mu bañ. mu ne ko lu tax lekk ko? mu ne ko xaw ma ndax ñam wi dafa xaraam wala xaraamul, sama xel daal daf cee teey. baay bi ne ko waaye ñun amuñu lu dul lii, ñun ay pauvre lañu, dañoo ñàkk, lii fa nekk ci ñam, waaye bu fekkee ne lii moo fi nekk bu xaraamee boo lekkul itam da nga dee di. mu ne ko baay, asbiru ala juuci dunya xayrun min an asbira ala adabi naari yowma alqiyaama. nee na ma muñ xiifu àdduna li muy metti metti, nee na moo gën a yomb ci man may muñ ëllëg mbugalum yàlla ca safara. moo tax saxaaba ya seeni soxna, saxaaba bu masaan a génn di wuti dañ la daan wax ne la ngal la nang fi dugal lu lew, bu ñu indil mukk alal ju xaraam. bëgg lu ñu neex bu mu tax nga triyande wala nga agressé wala nga sàcc. ittaqillaha wala taakul xaraaman, ragalal yàlla te bul lekk lu xaraam mukk, ndax an nas innama nastatiu an nasbira ala aljuuci fi dunya walakin la naqdiru an nasbira ala azabillah. ñun kat mën nañoo muñ xiifu àdduna wante mbugalum ëllëg yowmal xiyaam mënuñu ko muñ.
kon diggante ñaar ñu ragal yàlla ngoog dañuy dund ci principe bu taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwaan. léegi nag li fi nekk mooy baay buy dimbale ay doomam ci alal ju xaraam, yaay juy dimbale ay doomam ci alal ju xaraam, nuñ ko amee baax na. jëkkër juy dimbali jabaram ci alal ju xaraam, num ko amee baax na. jabar juy dimbali jëkkëram ci alal ju xaraam, num ko amee baax na. moom daal na alal ji ñëw rek. tabarakallahu. moo tax am na ñoo xam ne sax duñu surveiller seeni soxna di seet ndax métier yu ñu yor waaw ndax dëppoo na ak lislaam wala déet. lu tax? ndax salaire ba duun wala intérêt ba nga xamante ni am nañ ko ci. Ayuba de meluloon noonu. li muy ñàkk mu ngi ànd ak ngoram. tabaarakallaahu. moom la sëñ Babacar daan wax ne góor du ñàkk ba ñànki. kon Seydina Ayuba ngoog borom bi subhanahu wa taala tagg na ko ci alquran ngir melokaanam ci muñ ak sant ak gërëm boromam ak doyloo itam li ko yàlla jox. moo tax bi nga xamante ni gis na soxnaam mujj fii mu xam ne mbir mi tar na, mu daal di nag wéeru ci ñaan boromam, daal di wax yàlla ne ko yow sama borom, man kat lor dal na ma te xam naa ne yaay borom yërmande, may yaakaar nag sa yërmande. tabarakallahu. gis nga rus na koo ñaan sax directement, mu ñaan ko indirectement. ndax mënoon na tudd soxla, waaw mënoon na tudd soxlaam, waaye tudd ko. waaw dafa dendale soxlaam rek. tabarakallahu. ngir yàlla xam ne bëgg na ku ko dimbali, ndax fu mu ne nii sonn na. ndax benn loxo la amoon muy soxnaam, moo koy yëkkati, moo koy sang, moo koy tëral, moo koy jàppale ci lépp lu muy def. moo tax mu ne sama soxna day mujj nag jaaxle bay jël léegi lu bokk ci yaramam di ko jaay. loolu nag ëpp na. fa qaala mu ne rabbi yow sama boroom, inni man mii kat di Ayuba di sa jaam, massaniya durr, loru naa de, loru naa. yaa ma gën a xam sama bopp. wa anta te yow arhamur rahimin, yaay boroom yërmande ji. ñi am yërmande ñëpp yaa leen ko ëppale, ndax yaa leen ko may. waaw kala ñaak moo la ëppale. waaw fa qaala rabbi inni massaniya durr wa anta arhamur rahimin. waaw aha tabarakallahu. kon ñaari riwaay yooyu moo ci ñëw. ñi wax ne bàkkaar a tax yàlla teg ko nattu bi, wax ne moo taxoon mu wax ne rabbi inni massaniya durr wa anta arhamur rahimin. ñi ne déedéet, jabar soxnaam bi mu demee ba jaaxle ba jaay ay lettam, looloo tax mu ne rabbi inni massaniya durr wa anta arhamur rahimin. tabarakallahu. yàlla nee na ba mu ñaanee nag ñu daal di koy nangul. waaw ñu daal di koy nangul ndax dégg na nu ñaanam. yàlla nag boo tuddee yërmandeem rek, yërmandeem dafa yaatu. waaw moom lu mu ñaanoon wér, waaye yàlla may yemul ci may ko wér, yàlla may na ko wér. delloowaat ko njaboot ga mu amoon. ñii ne dafa dekkal njaboot gi, fukki doom yaak ñeent yépp a dekkiwaat ñëw, mu mayaat ko yeneen i doom tegal ko ca. waaw am nañu wax loolu. waaw am ñu ne déedéet, yàlla daf ko mayaat rek yeneen i doom tabarakallahu yu ëpp ya mu amoon. ñaari riwaay yooyu yëpp am na ci. mu jox ko itam alal ju bari ju ëpp ja mu amoon ci bëy ak xar, muy tabarakallahu jur ga mu amoon, ca tool ya, ca kër ya, ca oor ya, ca xaalis ba, ci lépp. tabarakallahu. yàlla ngoog. moo tax yàlla ne fastajabna lahu wa kashafna bihi min dur. kon wa ataynaahu ahlahu wa mislahum maahum rahmatan min indina wa dikra lil abidin. yàlla nag nee na histoire bi nee na ay leçon ngi ci yoo xam ne mën naa waar
samay jaam yi nga xamante ni tabaarakallahu ñu ngi bokk ak ayuba jamono ak ñiy ñëw ci gannaawam ci nekk rek mën na caawaaroo ñu wax ne Abdullah ibnu Abbas radiallahu taala anhu moom nee na ne li mu wax daal mooy aada lahu allahu awlaadahu anfusahum nee na yàlla daf ko delloo ay doomam waaw lu tax ikraman lahu ngir kontaan ci ayuba rek loola tax mu dundalaat doom ya delloo ko mu mel ni ayuba alayhi salaam ñaan na boroomam fa qaala rabbi inni massaniya durru wa anta arhamu rahimin yàlla loru naa de ñëpp bàyyi nan ma sama ñaari xarit yi de ñu ngi may jëw di wax ne bàkkaar a tax nga teg ma li nga ma teg waaw te danga may nattu rek di seet ba xam ndax danaa muñ waaw su ma muñee xam nga su ma muñul xam nga waaye nag massaniya durr yàlla massaniya durr ndax soxna si nga xam ne moom laa fi dese ñépp ba nanuma mu ngi doon liggéey bu dal sama xel léegi nag jigéen la te jigéen dañ koy wattu dañ koy aar jaaxle na ba léegi nag dagg na kawaram jaay ko wa anta arhamu rahimin kon nag maa ngi ñaan nga musal ma ci seytaane te dabu maag sa yërmande loolu rek la wax kenn déggul sax mu ne yàlla may ma wér wala may ma nànkam bu doon ñun la lu ne daañu ko ñaan te moom xam na ne yàlla jege na ko lool lu mu ko wax mu def ko waaye am na kersa ci digganteem ak boromam borom bi ne fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur ñu nangul ko lim ñu ñaan daal di koy may nag ak wér gi yaram teggil ko lépp loo xam ne lor la woon bu tegu ci moom wa ataynaahu ahlahu wa mithlahum maahum rahmatan min indina waaw wa dhikra lil abidin ñu delloowaat ko njabootam nag Abdullah ibnu Abbas nee na njaboot gépp leen ko delloo ahyaahum lahu waaw min jadidin njaboot gi dellu si nag moo tax yàlla lu ne mën na ko moo tax ñiy sikki sàkk ci yonent bi dellu si wax ak ku ko soob ci jaamu yàlla yi comme ni mu ko defee Cheikhuna Tijaani def ko Arrafaa'i tabarakallahu ca fi xaalatil bu'di ñëw ci yonent bi toog ca rawdu ba rek wax ak moom mu génne loxo bi jox ko mu nuyu ko fóon ko waaw su fekkee ne punkal mu day ni Abdullah ibnu Abbas moo ne ayuba day dañoo dundalaat njabootam kon yàlla mënta dundal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dellu siwaat doxal ko fi mission delluwaat waaye bu ñu limité nag kàttanu yàlla lépp la mën lépp la sañ benn luwaa tënk ko waaw benn luwaa tënk ko ñun kay laay luwaa tënk waaye moom dara tënk ko moo tax yonent yàlla ayuba alayhi salaam soxna si génn na tabarakallahu yàlla nangu ñaan gi ci ginnaaw soxna si yàlla yebal Seydina Jibril ne ko demal nga ne ko mu jóg mu daal di jóg Jibril ne ko sa borom nee na nga dóor sa tànk ci suuf urkud bi rijlik mu dóor tànkam ci suuf ndox génn mi sedd tabarakallahu mi nugg mu ne ko sangul ci bi nugg mu rey jàngoro ji féete ci sa kaw yaram
nga naan ci ndox mi sedd tabarakallahu mu nekk ay antibiotique rey tabarakallahu jàngoro ji nga xamante ni moo féete biir waaw urkud bi rijlika hada mughtasalun baridun wa sharab mu ngi noonu mu daal di koy def nag daal di wér péng nag beesaat tàq yàlla jox ko taar bu ëpp ba mu amoon tabarakallahu wax na nu ne Seydina Jibril daf ko indil yére yu jóge aljanna mu sañ seewaat toog tabarakallahu ndax amul woon dara moo tax bi soxna si dellu si barab ba mu tëddoon mu fekk fa Ayuba ngi toog waaye xàmmeetu ko ndax ku feebar la fi bàyyi woon mu ñëw fekk fi ku wér ku sangu ba set wicc ku rafet mu ñëw nuyoonteeg moom ne ko sëñ bi na nga def mu ne ko maa ngi fi rek mu ne ko waaw fii de sama jëkkër a fi nekkoon ñu koy wax Ayuba dafa feebar ku ko fi jële da ngeen a niroo sax ca ba muy dund waaw da ngeen a niroo ca ba ko yàlla di defal xéewal mu nekk ci donkaasi gi ca rafetaay ba ak civilisé ga ak cet ga ndeysaan Seydina Ayuba dal di muñ ne ko moo ne man la de waaw moo ne man la de mu ne ko déedéet kay bu ma reeloo lii kañ la ak naka la ak lu tax tabarakallahu mu wax ko ne ko bi ma ñaanee borom bi subhanahu wa taala ci saa si la yebal Jibril bi Jibril ñëwee mu nettali ko histoire bi ni mu demee yépp tabarakallahu soxna si itam daal di bég daal di kontaan lool xam ne yàlla dikk na ndax itam wax dëgg yàlla moom itam jigéen ju baax la waaw jigéen ju baax la jigéen la joo xam ne saalixa la siddiqa la saabira la muxtasiba la waaw yiw na dëggu na muñ na sincère na sellal na digganteem ak boromam sellal na digganteem ak jëkkëram waru ko benn yoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñaari jikko yi ku gëm yàlla yàlla moo ñu ko ci yow mooy fen ak wor waaw foo fekk koy wor gëmul yàlla foo fekk koy fen gëmul yàlla ay ku gëm yàlla du wor mukk du fen mukk tabarakallahu moo tax li mbir mi di metti soxna si moom mu ngi toog ci wetu sëriñ bi rek sëriñ bi jaaxle na ba tëkku ko wax ne su wéree dana ko dóor téeméeri yar waaye taxul mu mere ko dafa xam ne rek xaal la tolluwaay la tabarakallahu borom bi subhanahu wa taala wan ko nag ne ko sa soxna day méritowul tëkku bi nga ko tëkku ciy dóor méritowu ko waaw méritowu ko kon nag li ma bëgg mooy gannaaw ba ma nangoo sa ñaan li ma bëgg mooy gannaaw ba nga wéree nekk ci sa aafiya te giñ nga te jullit bu giñee daf ko war a def wala mu teeñu léegi nag kaay ma yombalal la ko loo waxoon ne moom nga koy dóor téeméeri yar mu ne ko daggal caru tàndarma gële waaw boo daggee caru tàndarma gi li nekk ci banqaas bi mat na téeméeri yar soo ko bàccee benn yoon ndànk rek teeñu nga ci sa maanaam tabarakallahu dañ nga ci sa ngiñ waaw tabarakallahu ndax soxna si kat liggéey bi mu la doon liggéeyeek ni mu sonne ci yow yërmande bi mu am ci yow cofeel gi mu am ci yow rafetal bi mu la rafetal jëme ci yow kon nag jaaduwul njekk googu nga cay teg ay yar yooyu teg ci kawam loolu ëpp na waaw wa ma jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan mu ne ko kon nag defal loolu ci misaal bu doon ci suñu société pour nga misaal ko mu ngi mel ni bale goo xam ne téeméeri banti bale ngi ci
ñu ne la jëlal bale gi nga bàcc ko ndànk rek su ko defee bu ko bale gi dalee nag ñu ne téeméeri yar dal na ko waaw su ko defee mu daal di mën a set ca la mu giñoon nag moo tax borom bi subhanahu wa taala noonu la ko jàppale ci ngiñ la mu mel ni kon borom bi subhanahu wa taala ne ko urkud bi rijlika hada muxtasalun baridun wa shara mu mel ni mbokk yi dafa am leen nag ci téere kutubu tafasir yi am ñu nga xam ne dañu yaxal ne yonent yàlla Ayuba feebaram bi dafa demoon ba di génnee sax yàppam di wadd di tàqalikook moom ba yax ya di feeñ mu mel ni wax yooyu nag dañ ci exagéré ndax borom bi subhanahu wa taala ëpp na muy doyedal ab yonentam ci feebar yu mel noonu ndax yàlla ñoŋal na leen ci feebar bu leen nit ñi di dawe kon nag feebaroon na rekk feebar bi yàgg ba tax nit ñi daw ko ndax alal ja mu yoroon nekkatu fa doom ya nekkatu fa tabarakallahu bi ci des itam tëraay bi yàgg na wante loolu nga xam ne danga ko gis ci yenn téere tafasir yi ay israiliyaat la dara wéru ci tabarakallahu dara wéru ci ndax alquran détaillé wul histoire yonent yàlla Ayuba tabarakallahu mu mel ni kon awalu shaxsin usiba bi maradil juzari Ayuba alayhi salaam moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla njëkka na too feebar bi ñuy wax dégg nga al marad al juzari waaw ay liñ ci wax ne ila an tasaqata laxmuhu min idamihi loolu dañu exagéré ci wax yi tabarakallahu waaye feebar bi nag metti woon na yàggoon na tabarakallahu ba nga xamante ni mbokk yi ko gën a jege bàyyi nañ ko ak i dëkkandoom illa al xullas min asdiqaihi waaw ñu lim ci ñaari xaritam yooyu nga xam ne doon nañ ko jëw ba tax mu ñaan boromam pour yàlla teggil ko natt bi borom bi subhanahu wa taala ñu ci alquran ne borom bi subhanahu wa taala wax ñu ci alquran ne yàlla daf ne ko urkud bi rijlika hada muxtasalun baridun wa sharab ba ko yàlla delloo wér ga nag fekk mu giñoon ne dana dóor soxnaam ngir lëttam ya mu jaayoon waaw ngir lëttam ya mu jaayoon baaxat dafirataha bi xubzin waaw loolu la xaafid ibnu kathir wax nee na benn mburu la jaaye woon benn lëttam waaw tabarakallahu am ñu ne déedéet daf ko jaay jigéen ju bari tiitar te am xaalis mu jaayi ko njëg gu cher ñaari riwaay yooyu yëpp am na ci tabarakallah waaye nag kaana saaxibata sha'rin jamilin dafa nekkoon borom kawar gu rafet kawar sax mu lettoon nag bopp ba ñaari lett waaw mu dagg benn ba jaay ci ëllëg sa mu daggaat ba ca des jaay baadha li ashrafi xuraan mooy dëkk boobu mu dëkkoon ca Sham dégg nga borom bi ne waxuz jëlal yow Ayuba bi yadika ci sa loxo di'san ab car dégg nga mu di asibu naxli wala chimraax dañ koy wooye chimraax dañ koy fekk ci tàndarma mu mel ni bale nga xam ne car ya day bari boo ko compté dana ma téeméer mu ne ko jëlal dégg nga car boobu ci tàndarma dana ma téeméer nga bàcc ko sa soxna ndànk su ko defee nag
wala taxnas. waaw fadrib bihi wala taxnas. ñu ne lu tax yàlla may ko buntu boobu pour mu génnee ko ci ngiñam la, mu ne loolu ak yërmande la, ndax inna wajadnaahu sabira ni'mal abdu innahu awwaab. ndax inna ñun yàlla wajadnaahu fekkoon nanu ayuba sabiran muy ku mën a muñ. yàlla nee na ni'ma baax na al abdu sama jaam boobu di ayuba, ndax innahu wér na ni ki moom awaabun nee na rajaaun delluwaa kon la ci boroomam. waaw delluwaa kon la ci boroomam. loolu tax ma ubbil ko buntu boobu. kon yàlla woyefal na ko ngiñ li, ndax kat waxuma la sax tabarakallahu dóor soxna si, waaye li mu di jigéen ak fi mu jaar ak moom ci taraanga, waaw di ko dóor na xol mënatu ko, xëy na dafa mer rek giñ. waaw a tax yàlla jàppewu ko wutal ko bunt. nee na wa ataynaahu ñu mujj ko delloo, dikkee ko ahlahu mbokk dégg nga njabootam nga. wa mislahum ak kemam maahu booleeg njaboot ga, rahmatan mu di yërmande min indina bu bawoo ci ñun. waaw comme ni leen ko waxee Abdullah ibnu Abbas moom li mu yaxal mooy yàlla dafa dekkalaat njaboot gi. waaw mu amaat même njabootam. Seydina Ayub alayhi salaam ñaata at la dund gannaaw ba mu wéree ca feebaram? wax ne ne dundaat na juróom-ñaar fukki at ci réewum Ruum. waaw mu mel ni nag nattu bi ko yàlla tegoon réussir na ko. waaw bi muy bëgg a génn àdduna nag ci la woo doomam boobu ñuy wax Bishr mu di dil kifl. Bishr moo di dul kifl. zul kifl Bishr mooy turam dëgg-dëgg. zul kifl dàkkantal la. waaw lu tax? ndax takafala qawmahu yaani qawma abihi Ayub. baayam da ko waxoon ne ko sama gannaaw nag ma jàppal njaboot gi, te mooy ñi ma yàlla booleel ci lislaam ñu gëm ma, na nga fexe ba sàmmal leen seen pas-pas, jàppale leen ci seen diine. moo tax am ñu wax ne zul kifli nekkuloon yonent, wante dafa mel ni Luqmaan rek ci mbaax, mel ni Xadir ci mbaax. tabarakallahu ñu nekk ay jaamu yàlla yu sell, mais nekkuñu woon ay yonent. am na ñu wax loolu, am na ñu ne nag zul kifli ci boppam yonent la. tabarakallahu alquran tudd na ko. mu mel ni borom bi subhanahu wa taala boo gisee mu jaar ak fii Ayuba du dara lu dul ragal yàlla gi nekk ci moom moo ko may mu mujj fi mu mujj. wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib ci suratu talaaq. kon yonent yàlla Ayuba ngoog alayhi salaam mu ngi génnee àdduna nag maata fi ardi xawraan januba dimashq. mu ngi génnee àdduna ci suufu dëkk bu ñëw wax xawraan ci siddu damashq ca Syrie. foofa la ñoo fekk bàmmeelam ci sultanatu Ummaan ci benn gox bu ñuy wax Salaala. mu ngi génnee àdduna nag fii jibalil ahqaaf. xam nga am na suratu lahqaaf ca frontière u Yaman. kon kooku moo di tabarakallahu Ayuba alayhi salaam. moom la seytaane doon wax yàlla ne ko li nga ko teral, wërsëg wi nga ko defal moo tax mu lay jaamu, waaye jaamu la ngir sopp la. yàlla ne ko déedéet, kii kay daf ma sopp moo tax mu may jaamu. mu ne ko soo ma joxee yoon ci alalam danaa ko yàq, te bu boobaa dana saalit génn ci yow ba set wicc. kon mu mel ni bëre boobu yàlla seetaan na, waaye nag
kontaan na ndax mbërëm rusloowu ko ndax mbërëm moo di ayuba alayhi salaam. yàlla ne wazkur abdana ayuba is daa rabbahu anni massaniya sheytaanu bi nusbin wa azab, suratu Saad aya 41. yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wazkur tuddal ma abdana suñu jàmbu sell ba kan ayuba ayub isnaada ba mu woowee dégg nga rabbahu boroomam di ko ñaan naan ko yow sama boroom anni ni ki man massaniya laal na ma asheytaanu sheytaane bi nusbin ci coono wa adabin ak mbugal yu métte sheytaane ci sababam bi waaw maanaam yusabbibu li bi taabin wa mashaqatin wa alamin fi jasadi. dégg nga mu ne yàlla maa ngi lay tawat sa jaam bu bon bi ñuy wax sheytaane ci koosam la ma lii dale, waaye bu la bàyyi woon rek ak sa yërmande danaa mel ni daawuda ba ma fiy jóge dund ci nubuwa dund ci taraanga jaamu la jaamu gu sell sant la gërëm la te duma jaar ci coono bi. waaw bu du woon ak sheytaane danaa mel ni Suleymaan danaa dund ci taraanga ba génn àdduna te dooma jëppi ndax taraanga ji dama la koy jaamoo waaye duma ci tiitaru te dooma ci jëppi. wante mu teg ma bët rek tabarakallahu yéene ma coono moo tax mu jaar fi mu jaar ba nga teg ma nattu bi. kon nag maa ngi lay tinu ci sheytaane moomu. waaw maa ngi lay tinu ci sheytaane moomu. kon sheytaane mooy catu yon ci yàlla ayuba moo doon catam, waaye nag heureusement cat gi gaañu ko, xanaa kay da ko gën a defar. waaw moo tax mu ne ko yàlla sheytaane ngoog jaar na ci yow ngir mën ma yàqal sama alal, ngir mën ma reyal sama njaboot, ngir mën ma sànni jàngoro. maa ngi lay tinu di la ñaan nga musal ma ci sheytaane moomu te teggil ma jàngoro bi. waaw moo tax yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gërëm naa ayuba. waaw ni'mal abdu innahu awwab wazkur abdana ayuba iz nada rabbahu anni massaniya sheytaanu bi nusubin wa adab. kon tabarakallahu mbokk yi, jaam bu sell ngoog boo xam ne exemple la ci muñ, te yàlla nee na muñkat yi ëllëg yowmal xiyaam nee na rus naa di régler seeni jëf. dañuy ñëw rek ma dugal leen àjjana directement. waaw dañuy ñëw rek ma dugal leen àjjana directement. tabarakallahu moo tax ñu ne lu ne yàlla ñaar la ci bind ba mu des muñ. waaw ba mu des muñ. tabarakallahu waaw moo tax bi muñ tawatee ne dafa wéet yàlla ne ko maa lay wettali inna allaha maa sabirin. moo tax yàlla ne inna ñun kat wajatnaahu fekk nanu ayuba sabiran muy jaam bu baax te mën a muñ. ni'mal abdu innahu awwab. kon yàlla nañu yàlla may tabarakallahu xolu muñ. waaw la bal qawmi waxoon maam alxaaji Mansour ne aya saaxi sabran fal karimu saburu sa yafsilu ma bayna al ibaadi xabiru. waaw kon muñ a ngoog mooy defar lépp. waaw ku muñ nag muñ asabru la yati illa bil faraj, asabru la yati illa bil xayr. kon mbokk yi kooku mooy yonentu yàlla ayuba alayhi salaam, moom leen indiloon. seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.